leeral yàlla dañ leen a saraxe. daal ni lan luñ wax. ku demee ni sëñ Saliou dégg naa mu ni gars yi information bi président Macky Sall gisut sëñ Mountakha ñëw na ba sonn gisut. ah oui waaw Saliou xel ko. waaw wax na ko. ak kan bi mu ko waxee sax maa ngi noonu dama koy woo ak ñeneen ñi nga xamante ni wax nañ ko ñenn ñi moom ñu ngi si audio groupe WhatsApp yi xam naa moo tax rimé bi daal di bari waaye li wér te wóor président Macky Sall même bu demoon Touba gisante wut ak sëñ Mountakha du déli boo xamante ni nit ñi war nañ ko manifester wu. non du déli ku toll ni njiitum réew dem soxla kilifa jiite murid yi. waaw ñu ni sëñ bi gisante wut ak sëñ bi. waaw ah loolu Assane du nuyu loolu. wóor na yàlla du déli. waaw ay ci ñëwal. tey jii sëriñ bi mën naa président Macky Sall mën naa jóge fii bu fekkee yëgluwut. président bi dem yëgluwut dama ne bu fekkee yëgluwut laa la xam ne li pour preuve. bette sëñ bi bette maanaam président bette. waaw déedéet xam nga dama ne la bu fekkee ni fekk ko fa da nga ni ma dama ne la du déli. li tax man teg na déli dama ne tey jii bu rekkoon dafa jóg léegi dem fekk ñu ni sëñ bi fàttu na te amul kenn koo xam ne mën naa dem woo ko wala dara. keneen si njaboot gi mën na koo dalal mu wax ko li mu ko bëgg a wax mu dem. te loolu garaaw dégg naa la léegi nag kon lan moo tax sëriñ bi ñëw gisee ak président Macky Sall ñoom ñu taxaw kut ko kut ni gisu ko dafa wër sa gis wala lan ak beneen bi lan moo tax kut ko kut ñu ni lii lañ waxtaane waaw loolu dinañ ci ñëw sax am na ñu bind li ñuy waxtaane waaw kon wax dëgg yàlla war nañoo xoolaat ñun suñu toogin bu baax a baax. d'accord xoolaati suñu waxin baax te moytu ñu ñuy saraxe man mi information yu bëri dañ koy jëlee si kër Sëñ Mountakha di ma ko jox. yow mais mosuñu maa jox benn ba ma jàllale ko. waaw ndax da ngay bañ ku la saraxe. damay bañ ku ma saraxe am na ñoo xam ne dañu lay wone la saa booy lii de exclusivité la xoolal Sëñ Mountakha xoolal Macky Sall am na fi 1 heure de temps wër na yàlla gisul Sëñ Mountakha te moom ma nga yem sa buntu ba moom mi la ko wax sa buntu ba la yem sa rond point ba. waaw xam la nekk sa biir. loolu mënta ne agut sax Daaru Minam loolu mënta ne. léegi nga sukkandiku si kooku naan kii xibaar bu wóor la kër sëñ ba la ne fekk na kër sëñ ba yanuy bool la fa nekke daa am dafa ne yanuy bool am na yanuy raxasu yanuy bool ak joxe raxasu ak toogeel ne organisé muuru d'accord léegi nag bëgg a xam la nekk sa biir yow jëg xibaar bi kër sëñ ba la ki ma ko jox kër sëñ ba la nekk rek nga jàllale loolu bu leen koy defati d'accord alaaji gannaaw kon xabaar bi de li doon wëndeelu démb am na lu ko weddi tey te ka ko weddi doomu sëñ bi la waaw xam nga boo seetee man parensaay Sénégal dañuy nekk ci loo xam ni man jàpp naa ni détail la pour man waaw parce que le fait que président di dem rek bon gisanteem moom loolu assuré na ba pare waaw parce que président tamit buy dem du Assane Mesere muy jóg rek dem seeti ji diw dëgg la maanaam président ci biir kër sëñ ba am na ñoo xamante ni bii danañ ko wax sëñ baa ngi fi wala mi ngi fi. way la mu wax ak sëñ bi ba pare di soog a dem. loolu il faut que ñu teg yooyu tamit xam ni yëf yi nii lay demee. donc président jóge fi déplacé wu dem ba ci sëñ Mountakha ñu ne gisu ko loolu bu boobaa man jàpp naa ni sax te ci fi jamono ji toll président jóg dem. ba ci kii ñu ne gisut kii loolu defe naa ni sëñ Mountakha sax la ñuy waxal loo xamante ni bi jaaduwut. parce que dafa mel ni ki jóg moom dafa jóg daal ne fii de laa mën a dem pour jàmm mën a dellusi ci réew mi. mu ñëw nga gàntal ko. parce que loolu la wax ji di firi quoi. te defe naa ni loolu moom amul benn sëriñ boo xamante ni bi dana def loolu. que ni njiitu réew ñëw parce que dëkk bi liñ ci bëgg ñun ñëpp mooy jàmm am ci réew mi. le fait que président dem moo tax bémb bi mu ñëwee dama ne la président bu demee ci sëñ Mountakha génn ñu gis leneen lu dul jàmm bu boobaa. bu ëllëgee moom waru koo gis. parce que jàmm rek moo war a am. waaw dëgg la. parce que sinon day mel ni kon lu ñuy politiquer. parce que sénégalais yépp li ñu mën a jàpp mooy président dem na ci sëñ Mountakha. amul lu fa mën a judd lu dul jàmm moo ci war a judd. comprendre léegi nag le fait que nga ne sëñ bi gàntal na ko. loolu nekkut loo xamante ni bi wax ju mën a dugg ci bopp la. man de wax dëgg fa yàlla wax jooju mënut a dugg ci sama bopp. d'accord donc daal ñi ngi ñaan. lañ fa waxtaanee ak lu mën di doon man xam naa ni jàmmi réew mi la ñi ngi ñaan nag ki nga xamante ni kii mooy président bi nga xam ne bal baa ngi ci kanam. jàmm jooju mu tàmbali koo doxal mu gaaw lool parce que sénégalais yi dañ koo soxla. d'accord mbir yi gaaw ñu commencé libérer ñi nga xam ni ñooy détenus politique yeeg et cetera yépp ñu bàyyi leen ñu dellu ci seen i kër. ñu gis ni jàmm ngi xeeñ yii nga xamante ni bi tamit dugg nañ ci ñu xool nuñ ci génnee justice mën na lu ne ginnaaw ñoom tëju woon nañ ba bind ne nii ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs jekki-jekki ndaat ne nii boobu nii ak naag ne le bay wut kii donc mën nañu lijjantiwaat mbir mi balaa xat ci ko ba jàmm dellusiwaat ci réew mi. d'accord jërëjëf Alaaji jërëjëf
Baye Assane Mesre kon ñu dem directement ci xam naa Amadou dina ko illustrer sax Seneweb Le Monde wala bokk Le Témoin bind nañu ci giseb Serigne Mountakha Mbacké ba tey ci suba rek laataa ma xëy woo naa correspondant Walfadjri bi nekk Touba ni ko man de maa ngi yërndoy xabaar ba léegi lu xewagun ak loo déggagun ci giseb Serigne Mountakha ak président Macky Sall mu ni déggagu ci dara te moom journaliste bu informé wu la léegi nag bi ñu xëyee la ñu gis nag lenn ci ay yéenekaay ak ay site yu crédible yoo xam ne boog gis naa jàpp naa ne lu crédible la parce que ay xabaar yu wér la ñuy joxe ñu ni daal ci waxtaan wi la fa dox mooy président Macky Sall nee na sëriñ bi du def 3e mandat waaye dafa bëgg ñu may ko mu puusaat 2 ans pour régler dëkk bi àggale ay affaire bu ko defee fii ak 2026 ñu daal di organiser ay élections yoo xam ne day bàyyi réew mi mu nekk ci jàmm mais daal bëgg na régler fii ak dëkk bi fii ak 2 ans ñu may ko mu yeggale ci biir mbind mi nee nañu bi mu waxee loolu sëriñ bi tontuwul ca wax jooja ci kiy bind maanaam ci xabaar yi ñuy jot moo tax nag démb ma ne woon fan la xabaar bi jaar ba seen ndax doomam ji nee na véhicule la woon maanaam ñoom ñaar rek a tëju kon nag lu seenal xabaar yi ak journaliste yi loolu ñu wax fan lañ ko teg. waa si tënk rek bu fekkee ne ñii li ñu wax dëgg la. loolu kenn du ko xam si àddina da ngay luñ ñu too sos bay bëgg a dee mais kenn du ko xam si àddina. li mais am njiitum réew kenn dina ko sosal. bañ a sos si lañ dëkk. xalifa sénéro yi dañ leen di sosal. article 80. loolu du si dara. dama ne bu fekkee ne li ñu wax ne ñoom ñaar lañ waxtaane après moo ko illustrer sax xam li journaliste yi yëpp njëkk a wax